comme que monsieur Jackson woo na ma léegi nee na ma indil sukaru koor moom baal ma toog nii xaar ko moom koor gu jot mu jox ma ñaar fukki junni moom dafa baax monsieur Jackson. hey borom moto daw leen dànk ba koñ bi dafa am ay xale waay ish yéen a soof. Bonjour Alhaji Suluku, comment tu vas vieux Suluku? monsieur Jackson est là. Oui je vais très bien kay man kay ba ma la gisee laa sant yàlla. monsieur Jackson moi je t'aime I bëgg you parce que à chaque weeru koor tu me donnes ñaar fukki junni yow da ngaa baax tu es très gentil. Ah bon? Ah merci mon cher Suluku. Voilà, cette année je vais pas te donner d'argent, les choses ont changé. À cause de la pandémie, je t'ai acheté de quoi te protéger du coronavirus. Ça c'est du gel antiseptique pour que tu te laves les mains régulièrement. Ngay raxas lu bëri Alhaji Suluku. Il n'y a pas d'argent cette année, que du savon et des antiseptiques. Pare nga. Quoi? J'ai dit, est-ce que t'as fini de parler? Bah oui, bien sûr. Monsieur Jackson, je peux te laajee une question. Quoi? C'est quoi laajee? J'ai dit, est-ce que je peux te laajee une question? Moi te demander quelque chose. Oui, bien sûr. Boy Jackson, ku amul loo lekk looy doyee raxasu celui qui n'a pas de quoi mettre dans la biir lu muy doyee laver les mains. Ah, je sais pas moi. waaye mënoo ko xam parce que yoroo njaboot yow ku la jëndaloo ay détergent mënoo moo jox xaalis bi rek ak sa bopp bu ngand bi man xaw ma danga ndelu xaw ma danga leel. waaye Jackson yow sa bopp bi loo ci diw ba mu leer nii sa bopp bi niin na de. Ça c'est pas ton problème Alhaji Suluku. Ta tête est plus grosse que la mienne. mukk si àdduna Jackson yow mënu ma la gën a rëy bopp yow sa bopp bi yaakaar naa ni koo daaj mbëkk fa lay jaaree wari de il va couper le ramadan par force. Alhaji Suluku tëjal sa làmmiñ mbéppe. mais Jackson mi ku mu naan mbéppe yow taxawal waaye di nga dem kay ak sa leel bi di mel ni autoroute à péage da nga woo sa jabar téléphone mu ñëw jël si la ega góode ngay direeku noonu. man Jackson mi il faut ma def enquête si moom parce que nit ñi dañuy woor di jeex moom muy woor biir bi di gën a ngande xool ko muy njaab ak biir bu ngand bi mais Jackson mi biiram bi ngande na de si góor kii est-ce que ëmbul. Jackson tu es enceinte de 2 garçons ñaari jumeaux attention à ne pas accoucher dans les mbedd.